لينقاد ممن بالذي رمته منا كتاب عزيز زف دري لدنا لينقاد ممن بالذي رمته منا muy Cheikh Mouhamadou Mountakha alxalifatul aam li taifatul muridiyya ndax moom ñun lu mën a nekk ak lu mën a nekk ndawam lañuy doon ak mbooleem juróom-ñeenti bunti kër yi nga xamante ne ni ñoom laa bokkal kër maam Cheikh Anta te ni ay daaw ca kër ga comme noonu la tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadou Mamoun ba ca kër Serigne Abdou Karim Touré di ànd ak sama bopp yi ma àndal ci samay rakk ci Serigne Alaaji Takko Mbàkke ci suñu porte-parole di Serigne Ibrahima Mbàkke ci imam moom it yore suñu kàddu ci bokk yi ak Serigne Dame Mbàkke ak Serigne Moustapha ak comité d'organisation bu ñu tuddee ku mel ni Serigne Amidou Ndoye yoo xamante ni tey jii moo àndoon ak mag ñi ci liggéey bii di rogalaat ba ëgsi ci ñun ak Serigne Assane nii ak Serigne Thierno Bane dañuy mën a yóbbaale ñu ci des bi yëpp ñu lay sant nag bu baax ñu lay sant bu baax di la gërëm di nuyu sa action muy Thiam bi nga xam ne bi ñu dikkee lettre bi ñu doon war a déposé màggal bi moom nga nu boole noonu di ci tegit sa sous-préfet muy le sous-préfet de Tamba ñoo ngi koy nuyu moom bu baax di ko sant ci TLD bi nga xamante ni organisé nañ ko ngir waajale ko màggal gi lépp ngir jàppale la ko ngir mu oyof di leen sant bu baax di leen nuyu di jot li nuyu bi ci sa chef de service yëpp nag nii ñu ko tuddee léegi muy sécurité du commandant de la gendarmerie muy eaux et forêts muy service d'hygiène muy sapeur pompier muy élevage muy Sonacet muy ONAS muy Senelec waaw di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci yéene ju mag bi ak taxawaay bu tedd bu sell bii ngeen am ci liggéey bi ñuy bëgg a liggéey di ñaan it yéene leen am ak bëgg yàlla moo mën a sutal yàlla nu yàlla sutal di la yóbbante it ak cant ci le gouverneur de la région di ko ñaanal yàlla moom yàlla defal nu ndam wax naa la ko ci biir recevoir nañu waxtaan nañu ci côté nag bokk ak taalibe bi loolu lañ doon waxtaan waaye ci administration moom fii la ñu yem ci yow la ñu waxal yàlla sous-préfet Sow di leen ci sant bu baax ci sa taxawaay tey ak sa taxawaay démb ak sa taxawaay bërki démb bis bi yitte ji nga ko jox ak daraja ji nga ko jox comité bii di doyen Assane ak Thierno Bane ñoom ak ñoom Adama Diagne toujours dañuy waxtaan ci yow ci say qualité ak sa yitte ak sa taxawaay sakkaan nag ñun ñi nga xam ne nag la ci ëpp ñun nga koy diggaale ñu gis sa yéene gis sa taxawaay gis sa warkàlla sa mat yàlla na la yàlla gën a sàmmal loolu ba responsabilité yi nga xam ne moom la le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar tey boo filee tegle ci département bu département bu doy waar bu am doole bu bari ay yëf te xam ne nag mate nga ko ndax yàgg nga fi waaye tubaarkàlla defe naa ni cérémonie bu ñu gis fii ci département bi ba ci biir dëkk bi di sëñ Babacar Sy Mansour seen ngërëm yi ci yow seen ñaan yi ci yow yàgg sa chef de service yi kuñ seetaan image télévision mbaa réseaux sociaux yi da ngay gis lépp kon loola nag moom la ñuy soxla ci dëkk yu mel nii li ma wax ni dëkk bu mel ni Touba département Mbacké commandant bii nekkoon na ak ñu bari ci service yi ak commandant ak département de Tivaouane moo gën a doy wax ndax da ngay liggéey administration liggéeyal service ñaari commandement yooyu yëpp da nga koy kii te du tey boo la yàlla maytu xel mayu la sago boo yeexee rek mu doy wax waaye nag yàlla may na la ko yàlla na la yàlla fay bii nuyu le président conseil départemental Serigne Modou Gueye di mbokk di gor laataa lii moom it nii ko le commandant Fall waxoon goro ko conseil départemental da ko cee fekk ñu ànd liggéey bi ndax suñu goro la
noo ko may ñu jarbaat te xam na jarbaat boobu ni mu demee ci ñun noo ko yar def lépp luñ indi lépp muy Bintu Diop ni ko may naa Fall waxee dëkk ba mu doon jóge ak kër bi bi mu doon jóge ñaari kër yi màggal gi benn la ko ci moom xam na lépp di sant nag monsieur le maire li tax ma mujj ko tudduma ko lépp dama lay wax jàppale jëm lay jàpp ndax am na taxawaay bu rëy ci tur ak itte ju kawe kawe ci tur yoo xam ne doo mu yoragul benn responsabilité ci commune bi wala communauté rurale ba la ko tàmbali woon te lépp xam naa ko ba pur añ toogee ñuy jël ay sareet ak kalandoo yi di ci évacuer ay malade booba du conseil du président communauté rurale du maire daa dem def ay démarches ak monsieur le président de l'Assemblée nationale à l'époque Pape Diop waxtaanam kër ba mu ko indee pour maa ko recevoir mu dikk toog waxtaan ak maa ngi moom ma seer mais mu ne ma xam nga sëñ bi tax ma indi fi Pape Diop naa ma ne ko dama ko bëgg a wax doléance si naa ma ne ma li ngeen natal seetu service bi day ëpp waaye du manqué kàttanu yàlla ndax ñoom am nañ ci pas-pas am nañ ci tamit yéene am nañ ci tamit ndigal te loolu rek mooy li am solo yow nag ñu lay gërëm bu baax ci sa taxawaay li ngay wax yëpp sa mbaax la ndax mbaax mooy ñu defal la loo xam ne xëy na sax darul nga réel ko ba toll ko mu nekk wala mu rëy yow loolu moom nga wane fii ba tax lépp lu ñu la defal rek moo xam chef de service la wala maire la wala conseil départemental nga koy wax loolu lu am solo la nga xam ne tamit ñun tamit li ñu leen defal tamit suñu liggéey ci dimbal lañ ci am tàmbalee ko ci président de la République ba ak ci kii bi jaare ko ci gouverneur moo tax ñu sañ def li ñuy def xam ne li ci manqué de xëy na ci ñun la waaye ñun seen yéene ak seen pas-pas ak seen orientation dara manqué moo tax ñu tamit lépp lu ñu mën dinañ ko def pour que ngeen am satisfaction ndax xam ne li ngeen def aussi askan ngeen koy defal ku ci laal wala nga jëf ci wala nga def ci sa ñax wala sa doole yàlla dina la ko fay te loolu rek mooy di am solo ci ñaan rek yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp li nga wax surtout ci réew mi yàlla dolli ci jàmm gën a tàppe xol yi ak gën ñu musal ci lépp loo xamante ne bii musiba la wala balaa yal na ko yàlla def waaye daal incha allah moom jàmm ji moom na seen xol dal lépp loo xam ne daal ci ñun la gàll dinañ ci def suñ sant lay kàttan ba la ngeen ci yaakaar tam nañ am ci lu kawe seen bopp incha allah taala ñu ngi sant bu baax di gërëm sa rakk yu baax yi di gërëm le comité d'organisation di rafetlu aussi vraiment wax naa ko sànq ñu ngeen lëkkaloo ak gàmmu gi lépp nekk benn muy def ko sot ci loolu sax day gën a yombal suñu liggéey gën a yombal liggéeyu chef de service loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax di ko encouragé également di ko bindaal di am mbégte bu baax a baax day sëriñ bi xanaa nga defaat ñaan wala may jox si allah waaw ñu daal di ñaan rek ndax li ñu war a wax lépp wax ñu ñaan ñu ngi ko tàmbalee ci bismillah rahmaan rahim yàlla nañu ko eggale ci alhamdulilah lépp ñu fekk ko tàmm amiin ci ñaan rek ak ñu ci yéene rek lépp suñu borom ko ndax liñ ci dégg lépp maanaam dal na xel amiin kenn ku ci nekk ku nekk kilifa bi joxe ñu traité maanaam ndigal bi ñu joxe kenn ku ci nekk engagement yi nekk si jël yëpp yëngu ak maire bi nga xamante ni yàlla dogal na it mooy suñu kilifa fële ndax maire moo ñu ñu leen kon nag ñoo ngi leen di am yaakaar ci yéen bu baax a baax a baax a baax di santaat yëpp rek tamit yëpp kenn gis waaw moom am na yaakaar ci yéen daal ni ngi sooxe daal am na ci yaakaar baax a baax yàlla yàlla mot di yaakaar بشر ما خلق من شر خلق ومن شر غاسق بسم الله الرحمن الرحيم من شر فإن لنا إننا جاهدنا وذل الهدى أعدائي
واهدنا وخيرنا وردنا واهدنا سلبيا على سبحان ربك رب العزة jërë ngeen jëf